lenn ci nit ñi yalla ñëla jubal jubal leen dafay jema jang mbir yi nga xamantene doxoon na ci digënté sahaba yi radiyallahu anhum ibn usaymin yalla ko yalla dafa wax mu ne daga nu lire téré nga xamantene dafa ñëw di netali xex wala mbir yi doxoon digënté sahaba yi lan motax ngir loolu mën na tabbi ci te bir xol yalla subhanahu wa ta'ala dula laaj yowmal qiyam la xewon seen digënté kan mo toñon kan moy ki ñu toñon waye nak dina laaj ndax top nga ko ci li yalla wax ci alquran ni ñey ñew gannaaw sahaba yi di wax yow yalla jéggal ñu nga jéggal tamit sahaba yi nga xamantene ñoo ñu jitu woon ci ngam bul def tamit suñu xol yi lenn ci mbañeel ñeel leen ñom yow yalla de yaay ki am ñewante wa yalla ku yermandi ndax tamit top nga yonte yalla bi sallallahu alaihi wasallam ci limu wax bu kenn ci yeen di wax wax ju bon sama ay sahaba kon di ab leunt la ba nga xamanteni mën na dugg ci biir xol te bu duggé dana jafé gennat kon fay démé ba lu melni am la yalla moy nga dal di delu ci borom xam xam yi.